bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay du fi waxtu yi maa comme seen mbokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay tey nag la lundi 22 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fees di course hippique bu Sénégal daal démb ñoo ngi ko doon dawale ci benn dëkk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar li nga xam ne moom moo fa amoon di catégorie bi nga xam ne moom la ñu njëkk a dawal ki nga xam ne moom moo ko raw di fas yi nga xam ne moom moo di àdduna bàyyi ko Thiès ki nga xam ne nag moom mooy propriétaire bi moom moo ko moom mooy Abdou Ndiaye c'est le travail paye loolu moom la tubaab bi wax en tout cas li wér te wër moom moomee daal moom lam liggéeyoon démb ak bërki démb rek moom la fayee ko ndax gis nañ ne moom am na at moo xam ne nekkoon na entraîneur yoroon fas yi nga xam ne moom moo di am sax fas woowu nga xam ne moom moo ko yoroon mu doon daw 2 ans dawal na ko ñaari yoon am ci ñaari 5e fas at boobu nag ki nga xam ne nag moom moo leen rawoon ñaari course yooyu yëpp doon ca Louga la din fas yoo xam ne fasu ki nga xam ne moom moo ko moom doon Mbaye Diène Mbaye moom moo ko moomoon ki nga xam ne moom moo rawoon moo doon maalaw bi nga xam ne Mbaye Diène moom moo ko moomoon en tout cas li wér te wër moom tey fayeeku na ndax gis nañ ne fas yi nga xam ne moom moo di àdduna point de 2 ans la waaye daal gis nañ ne tey def na démb ca Thiès lu rëy en tout cas moom li wër te wër moom def na ci temps bi temps bu neex a neex la ko def mi ngi ko def ci 1 minute 38 secondes bañ fa nga xam ne fa lañ jógee daal di dawal ñi nga xam ne ñoom ñoo di point de 3 ans yi point de 3 ans yi ki nga xam ne moom moo leen rawoon moom moo ñëwaat confirmé Mohamed bàyyeekoo ca Thiès benn dëkk ñaari gaar moom fas woowu moo rawoon ouverture keroog bañ njëkkee ñëw ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon àndal keroog ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaanaan ñoom ñoo dajewoon ñoom la dajalaat tey raw leen ci temps wu 2 minutes 20 secondes donte dimanche passé 19 la ko defoon waaye tey daal gis nañ ne tey mu def comme 20 waaye ba tey baax na ndax daal dafa rawe ak sagom biñ fa paree daal di jógee dawal fas yi nga xam ne ñoom ñoo di seey gi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Elisio moom mi ngi ko def ci 3 minutes 8 secondes biñ fa jógee daal di dawal ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 yi groupe 2 yi ki nga xam ne moom moo leen raw moo di Moulay moom it gis nañ ne mi ngi ko def ci 3 minutes 6 secondes biñ fa jógee daal di dawal daj dëpp gi naaru góor yi ki nga xam ne moom moo leen raw moom it di Ndeye Fama Der mi ngi ko def ci 3 minutes 3 secondes donte dimanche ba la ñu génnoon ki nga xam ne moom moo rawoon di taw féex def ko ci 3 minutes 01 donte tey temps bi xaw nañ koo avancé wala boog xaw naa yéeg tuuti waaye teewul daal ki nga xam ne moom moo raw moom course de rentrée la def muy Ndeye Fama Der di course boo xam ne course bu mucc abi da ko wax lii wax le gis nañ ne la am na loo xam ne tiis la ak naqar woo xam ne dal na suñ kaw ci bërki démb njaay ñu koy bàyyi xel ba tey kenn fàtteegu ko kii nga xam ne mooy fas yi nga xam ne moom moo di El Gazal bàyyeekoo woon Louga ki nga xam ne moom moo ko moomoon di waa kër Mapate Ndiouk granderie ñoom ñoo ko moomoon fas woowu nga xam ne gis nañ ne daal def nañ fi ñaari sortie ñaari victoire ñenn ñi sax wax nañ ne fas woowu bu fekkante ne continue nekkoon fi mënoon naa def sax parcours sans faute fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. mel ni nag léegi mu rafet de. jekk na ñoom ñëpp jóg nañu wante Bédina moo maal ñoom ñëpp jógandoo nañu ki nga xamante ni moo ñëw si kanam je passe bien moom mooy dundu moo génn 2e position yëgul buur 3e position xarit bu Omar Bawo Junior moo fa ne wante ki nga xam ne Rajab Junior ñëw na Talibé Jak Saaw ñëw na ràmm ñee lañ def rek def njiitum gola wante ba léegi dundu moo génn ko sa peer Las Palmas dundu moo ñëw ci kanam ba léegi en 2e position Talibé Jak Saaw en 3e position gis naa fa su mel ni yëgul buur moo ngi noonu di nekk en 3e position waaye en 2e position Talibé Jak Saaw dund bu écrire ni génn na ci kanam. dund moo génn ba léegi waaye Talibé Jak Saaw moo ne en 2e position gaa yaa ngi noonu def benn bolok di ramu di ñëw toll ci tournal 200 mètres bi waaye ba tey dund moo ne ci kanam côté peex. dund moo nekk ci kanam ba léegi waaye gis naa yëgul buur ñëw na ci kaw dund waaye gis naa en 3e position Rajab Junior mi ngi doon ñëw ci kanam ba léegi ci en 3e position. jërëjëf ko sa peex dund moo génn waaye yëgul buur dafa ñëw ni ko nañ dem 3e position Mama Diop 2 moo fa nekk wante nga xam ne mooy Linguère Ngoné Dieye mu ngi ci biir groupe bi di jàpp xarit mu ngi jàpp Rajab Junior mu ngi jàpp Bétina moo jiital fas yi wante ba léegi dund moo génn doomu Kena Koros la par kenn d'argent kenn d'or kenn mar kalamun sedan wante yëgul buur génn na Mamad Dieye moo ko war doomu Kéba Dieye ji animateur la joxe na ñaari longueur dawal nañu ki nga xamante ne si moom mooy façon noonu nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye dawal nañu Rajab Junior wante ba léegi yëgul buur moo génn ko sa peex. yëgul buur ba léegi mi ngi ci kanam waxoon nga ko sànq yëgul buur nga noonu nekk ci kanam en 2e position. xamante ni moo fa ne mooy Kasak Rose Blanc bi. Kasak Rose Blanc moo fa nekk waaye ba léegi fidèle moo nekk ci en 2e position waaye ba léegi yëgul buur mi ngi ci kanam.
Yëgul Buur moo génn côté Peex moo nekk première position doomu Daram Sarr la waaye ki nga xamante ne si moo nekk deuxième position ci diggante ki nga xamante ne si ba tey Yëgul Buur moo génn ba léegi moo nekk en première position ñu ngi doon di teg. Yëgul Buur moo nekk ci kanam Yëgul Buur en deuxième position Linguère Ngoné Dieye en deuxième position Linguère Ngoné Dieye Yëgul Beye mi ngi noonu di ñëw waaye Yëgul Buur bi Gora Thiam mi ngi noonu di ñëw. laa ilaaha illallah Yëgul Buur arrivé bi tey métti na Mama Dieye nee na noppi leen 2 minutes 20 la ko def deuxième bi ki nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye troisième numéro 6 moo nekk Vedani quatrième numéro 18 nekk Ndiap cinquième numéro 9 nekk façon noonu nga xam te ni mooy Ndamel Daagu Demba